man ku ma woo ci baay ma wuy si la allah ya allah Barameen TV yéen yéen a wóolu baay allah ya allah. waa Kossy gii kenn njëkku leen ci baay kenn gënu leen a liggéeyal baay kenn gënu leen a baax ci baay kenn njëkku leen a jëriñu itam ci baay loolu la yàlla def alika fadlullahi yutihi man yasha yàlla mooy joxe ngëneelam koo neex rek la koy jox baay lim tudd Kossy ci ay waxam yaakaar naa tuddut ko am na dëkk tuddut ko dëkk yu bëri xanaa Medina gee mu dëkkee baay tudd na Kossy tudd na Cham gële mu njëkk a dem tudd Medina tudd Medinatu Rasul am na ay dëkk yum tudd ci àddina bi dëkk yooyu yëpp dañoo am ngëneel ci ñun may waxtaan ak benn nit bii ci sama kër ma ne ko dafa am nit ñoo xam ne yàlla leen may wërsëg waaye dafa fekk ñu bëgg wërsëg wa wërsëg léeg-léeg yàlla jox ko nit du ko bëgg di bàyyi di wax naan xiina alawtu kanu min duaai buurika fii kanu madal azmani bàyyi mu ne dafa tiim kanu ci avion mu ne bokk na ci samay ñaan ne naa yàlla na nga barkeel kanu gii barkeb dappet xam nga loolu waa kanu sax amul itteem defuñ ko waaye nag bàyyi am na xol yoo xam ne gis na leen ca kanu yoo xam ne doy na mu ñaan ci ne kanu yàlla ko yàlla defal loolu maalam Tijaani Ousmane dafa génn àddina bàyyi dem jaale ji ko neen maalam Tijaani Ousmane yi moo tànn dee ci waxtu wi moo tànn dee ci accident su bëggutoon a dee du dee mu ne moo tànn dee sax ci accident moo tànnee façon bii mu dajeek yàlla moo ko tànn xam nga loolu lu ciy tegtal bàyyi wàcc na kanu ànd ak coono yaram ak ay métit maanaam Tijaani Ousmane bu mu fekk bàyyi ci kaw avion bi ànd ak moom ngir wàcc bàyyi na ko soo ma mënoon a waxal taalibe yi de ñu muñal ma tey ci nuyoo bi ndax sama yaram dafa jagadi ba suba buñ julee gee ñu soog a def waxtaan mu ne ko du ma wax dara dinaa soppandiku ci seen xol yi benn loxo du jóg Allahu akbar bàyyi mu wàcc kanu ci avion fuul boobu nga xam ne ñoo ko teeru ci kanu mu jaar ci seen biir ba dugg ci oto bi ko yóbbu te benn loxo yëkkatikuut ku yàlla may la te taalibe bàyyi la waaye nag mbëggeel ak ndëggu moo ko may loolu Cheikh Baye maa ngi fàttaliku ci Kossy gii loo xam ne yàggagut keroog bi ma ànd ak marhum Cheikh Mouhamadul Mamoun yal na yàlla yokk leeram yal na ñu ko yàlla fayal ñu penc fii ci digg bayal bi mu andi fi mashruab lu ne yàgg na koo bëgg ci lu baax lu ne jéem na ko lu baax lu ne jéem na koo defal Baye def na ci ba def ci loo xam ne ba léegi li dox bi gaaw dox ak segg ci te fu mu ko mosaan def rek def naan yàlla na ko yàlla bindal sama sëriñ ci misaanu xasanaatam bu ma ci kenn tudd ci fi Kossy gii lañ toog diggante tàkkusaan ak timis moo indi fi mashru projet boo xam ne université lay doon nga xam ne démbay tey li yonentu ne xiyaarukum fil islaami xiyaarukum fil jaahiliyati ida faqihu ñu gënoon démb ñooy gën tey su fekkee dégg nañ bi mu ko waxee Kossy gii magi Kossy yëpp dañoo dajaloo def tanaasul ci seen kër yi seen tool yi ne ko nangu nañ ko joxe nañ ko te wallaay dëgg la woon ci ñoom bu yàlla dogalu toon dogalam bu université bi taxawee da nga gis ne suuf yooyu ñu joxe woon joxe nañ ko te demoon nañ ba ci communauté rurale bi boobu looloo fi am doogul ay commune defal ko ay këyit ba mu leer ñu ne ko lii ñun jox nañ ko bàyyi addiya pour université bi taxaw ci ngoog Cheikh Ibrahima mu ne këyit yaa ngeeg moom ba léegi ku defal loolu doom xam nga ne bëggoon nga bàyyam kon
ñëw nañ ci bisu koor si ñun ngir ndokkeel si ñëw nañ ci bisu koor si ngir sant yàlla di bàyyi yes radiallahu anhu liggéeyale yàlla ba am doom ja liggéeyal yàlla ba kooku am doom ji ne dina liggéeyal yàlla moom itam ñu ngi sant yàlla ci loolu baax ñun ñu yàlla may ñu fekkee ko dañuy wax alhamdulillahi rabbil alamin man ku ma woo ci baay ma wuy si la Allah ya Allah Barameen TV yéen